Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu. Vraiment dama gis tey ci news yi dama ñëw ni sànq laa ko gis ñu ne Ousmane Sonko dafa dem seeti waa Y'en a marre. Ami maa ngi lay nuyu incha allah jot naa sa gis naa sa kii naa la rappelé bu neexee yàlla. Donc je disais que waaw Sonko mais mais le gars il joue à quoi Ousmane Sonko? Ousmane Sonko tu joues à quoi? Non dama gis Ousmane Sonko dafa seeti waa Y'en a marre quoi. Ousmane, le même Ousmane Sonko qui nous parle des méfaits de l'impérialisme occidental. Ok, avant lolo, ñun man particulièrement mais dañu xeex pour démasquer Y'en a marre. Dañu xeex pour démasquer Y'en a marre. Lan la ñu coûté? Ça nous a coûté ay saaga, ça nous a coûté dem na ngay xool net bi Fou Malade sosal ma fi sos yu graaw pour jaxase mag le gouvernement américain way damay dem si jumaa yi di tuubalaate dem lay xooli ko Fou Malade clash makhtar le Kagoulard fenal ma fen sos yu à dormir debout fen ñu kepp ko mu ne waa non grand bi c'est de bonne guerre gars daf ñu doon parce que lan la instant il se sentait menacé lan la Y'en a marre def Y'en a marre dafa jaay jeunesse am l'impérialisme occidental yéen seetaan ngeen ko fii bon après la am après bi ñuy xeexee ba pare bi ñuy xeex ñun même Kémi Séba bi muy créer Y'en a marre Kémi Séba mais c'était devant tout le monde moo contre Fou Malade ils avaient reconnu que et tout le monde l'avait reconnu Y'en a marre mais c'est mais dañu collaborer avec l'impérialisme occidental. Kan mooy l'impérialisme occidental? C'est le marionnettiste derrière mais Macky Sall déglu leen bu baax Macky Sall est la marionnette de Macron et de l'impérialisme occidental. Y'en a marre di collaborer avec le marionnettiste derrière maanaam bi gérer la marionnette Macky Sall di jël ci moom xaalis. Non il faut ma bamtuwaat ngeen pour ngeen comprendre quoi. Macky Sall mooy la marionnette de l'impérialisme occidental. ñëpp a koy wax Ousmane Sonko wax na ko waxaat ko ñëpp wax ko France moo ñu kii France lii nangam na France ak occidentaux yi du dëgg ak ñeneen ONG impérialiste yooyu xam nga léegi Y'en a marre mu ne dafay xeex la marionnette Ousmane Sonko ne day xeex la marionnette Macky Sall mais dem di collaborer ak ñoo xam ni dañu jël xaalis ci marionnettiste bi loolu est-ce que c'est pas contradiction manifeste gars yi ñaar ñoo am soit ñi nangu kon ne di combattre le mal par le mal wala combattre le mal par le bien duñ ñu gëmloo ni nag ñoom ay nitu bien lañu dem bay essayer de combattre mu ñu bañ a gêner wu ci combattre le mal par le mal ñun loolu duñ ko nangu Ousmane Sonko n'était pas là bi ñuy xeex pour démasquer Y'en a marre. Y'en a marre essaye de revenir depuis pas mal de temps ils essayent de se repositionner ay aar lu ñu bokk fan la ñuy jëlee matériel bi parce que la moo leen intéressé mooy tout simplement montrer à leurs financiers de l'Occident que ñoom am na rôle bu important bi ñuy jouer ci lii orienté jeunesse africaine yi lan la na tubaab yi gis ne que ñoom ñoo ngi yëngu ñoo gars yi réfléchissons pourquoi Fou Malade émissaire u Y'en a marre pourquoi bi ñu demee Congo ñu jàpp leen ñoom ak Falembe ak ñoom Balai Citoyen mais réfléchissons pourquoi bi ñu demee ñu jàpp leen Congo parce que les Congolais on leur a soufflé que ñii ils sont au service de suñu bureau yi ñu ñëw gars yi jàpp leen Falembe Balai Citoyen pourquoi tubaab bi intéressé wu ci loolu
parce que xam nañ ni pourquoi même événement yii nii am ah qui va au-delà de Sonko pourquoi tubaab bi intéressé wu à ce point yàgg naa leen ko wax leur benn doole bu ñu mënula support bi lu leen mën a andil problème ñoom mooy jeunesse africaine yi jóg moo tax rapidement dañu fexe récupérer jeunesse africaine yi ñu jaar corrompre Y'en a marre comme ils sont corrompus ñu jox leen xaalis corrompre bale citoyen corrompre Falembe nan la nit yi di ñëwee di jàppale wala di bañ a am problème ci Ousmane Sonko dem seeti Y'en a marre pourquoi Ousmane Sonko moom ci boppam amul problème ci seeti Y'en a marre di leen praise di leen caresser dans le sens du poil il cherche quoi alors que mais non contradiction yi lay def ngeen gis ko quoi mais tous les panafricanistes afrocentristes ñi nga xam ni xeexal Afrique moo leen tax a jóg ñoom ñëpp ils ont fustigé Y'en a marre ils ont reconnu je parle au niveau africain dem leen xooli xeexkat yi pour Afrique à commencer seen kanam la Kémi Seba seen kanam la waxu leen da attaqué fi Y'en a marre seen kanam 2STV dem leen xooli maintenant xeexkat ñiy xeex l'Occident nekk au niveau Afrique ay Cameroun ay dëkk yooyu ñi nga panafricaniste yi panafricaniste dëgg yi di xeex ñoom ñëpp am na ñu ci bind dem leen ngeen def seen recherche ñëpp ont reconnu que Y'en a marre est corrompu et ils sont au service de l'Occident. Le ministre français là de la justice bu déplacé woo dem ba Parcelles Assainies seeti Y'en a marre dem ba Parcelles Assainies seeti Y'en a marre mais réfléchissons mais Ousmane Sonko lan mooy problème am quoi gain bi contradiction sur contradiction instant bi nag yéen ñëpp a ko bëgg ku wax ngeen saaga sama saag baa ngi nii fàtte woon naa sax ubbi saag bi pour saaga yi saag bi ubbeekuwaat na ku leen wax dëgg ngeen saaga leen on s'en fout parce que faale wuñu leen quoi kon leen ngeen saaga kenn du wax Sonko dara mais ñu xool qui va en pâtir Ousmane Sonko lan ngay nëbb lan la Ousmane Sonko di nëbb pourquoi chaque fois muy bouclier boobu ba léegi lan lay wax gars yi mortal combat nañ jaral seen bakkan mu dem ñëwaat non léegi mobilisation pacifique après bi xale yi deewee ba pare après nga jógee foofu dem seeti Y'en a marre te tu es convaincu que le Y'en a marre est corrompu mais qu'est-ce que tu cherches Ousmane Sonko lan ngay nëbb bu ñu seetaanee 2STV sénégalais yéen a fi toog bi Pape Alé Niang génnee dossier yi PV yi ngeen fiy tagg la gendarmerie sénégalaise yéen a ko tagg gis naa 2STV ñaari gendarme bu taxaw ay chef kenn ki ne même yenn ak moom moo ko bind dem na ngeen seeti affaire bi ñu ne le gendarme là capitaine Touré moom moo changé document yi moo tax mu daw dafa falsifier document yi waxuñu lii la waxuñu lee la na leer la ñu wax kii wax na kële wax na mais yaa anguille sous roche parce que gis naa ni am na ñaari parti yi am na ñu ciy daw Adja Sarr li ñu wax mooy na gars yi jàkkaarloog Adja Sarr qu'est-ce que vous pensez yéen da ngeen di nelaw wala la mooy problème sénégalais yi gars yi déglu leen bu baax li ma leen di wax quoi fii déglu leen quoi déglu leen pour votre attention juste 1 second borom xel yi nag laay waxal 2017 2024 ñaata at moo des 3 ans moo des pour 2024 ñëw 3 ans ok ñetti at ngeen defa ni Macky Sall bu amee benn affaire ni projet wala li ñuy kii Sonko ni bu amee par exemple ñu ne Sonko est coupable ngeen defa ni Macky Sall dina nangu procès bi am léegi rek ñu éliminer Sonko moom tout en sachant que sénégalais yi bëgguñu ko rek ñu éliminer Sonko rek automatiquement ñu move on ngeen defa dina nangu loolu il va accepter que les gens regroupent leurs troupes il va l'accepter. Macky Sall va tout faire pour que ça tire en longueur dafay rey temps ba veille 2024 mu soo génne ses armes réfléchissons vous croyez qu'il est fou là le gars là bu ñu waxee ngeen di xeeb Macky Sall il est dangereux moo leen gën a yeewu bu nekkee stratégie doomu Ablaye Wade la dafa jaar école boo xam ni ci stratégie la ñuy doon dox xam nañu bu baax ni ñuy doxalee li ñuy def arrêtez de le prendre pour un ignorant arrêtez de le prendre pour un ignorant moo leen gën a dangereux
instant bi kenn xamul lan moo xew kenn xamul lu xew instant bi dëgg ji génnagul ngeen nekk di tëb di dal ay Sonko di manipuler gauche droite Sonko ci ay manipulation la nekk parce que boobu ba léegi man li ma gis mooy bouclier rek lay ut gars yi dem leen ko botal combat na leen jëlal seen bakkan pare nga dem seeti Y'en a marre mais c'est grave Ousmane Sonko arrête avec tes contradictions manifestes le peuple là mën na am ñuy nelaw mais les générations futures on est en 2021 technologie bi lépp la ñuy save lépp la ñuy archiver wallahi les générations futures dinañ gis dëgg bi parce que dinañ toog seen classe ñu ne leen en 2021 lii moo am dañ la saaga nañ ne des pourris nañ la wax lu nekk boo deful attention da ngeen doole sóoraale ëllëg Ousmane Sonko arrête tes manipulations arrête bi nga seetiwee Y'en a marre laa ni c'est fini quoi léegi nag ñi fi doon rey seen bopp laa déglu leen bu baax di faral Ousmane Sonko jaral ñu ñuy saaga jaral ñu ñuy wax lu nekk may leen te avant may yéen ñooñu noonu mais da ngeen doon xeex Y'en a marre vous avez accepté que Y'en a marre est pourri vous l'aviez dit vous avez combattu Y'en a marre maintenant ba nga leen di xaar ngeen positionné wu dama leen di wax benn affaire Ousmane Sonko jëlal kaamil man maay makhtar man maay waat wallahi na nga jël kaamil nga waat Ousmane Sonko nga waat jour bi nga kii ak Moussa Diop yow ak Moussa Diop bi nga affiché ak Moussa Diop sama boy Karim Xurum Xax il a appelé chez toi oui ou non mu dajeeg sa secrétaire bi gel boobu nekkoon nitu dëgg gel bi sant Mbeng la ah mu bëgg wax ak yow dama ni nga waat parce que dañ ma ko rapporté bi mu amee lañ ma ko rapporté man nag li ma bëgg mooy da nga seeti Y'en a marre quoi léegi dañuy wax ci loolu bi Karim Xurum Xax wootee bëgg wax ak yow ngay doo ko jël da nga ni doo ko jël du dëgg qu'est-ce que tu as fait après xam nga qu'est-ce que tu as fait après Ousmane Sonko laay waxal quoi qu'est-ce que tu as fait après li may wax nii nag ku ma xamee fen whatever mais ñi ma xam nañu wallahi billahi tallahi du ma leen mës a fen léegi nag Ousmane Sonko jël kaamil nga waat ndax Makhtar li muy wax dëgg la wala du dëgg te bu ma kenn rey dañoo war a boole force yi pour xeex ay Macky Sall parce que jusque là qu'est-ce qu'on a fait c'est remplacer le PS par un autre PS qui s'appelle PDS remplacer le PDS par un autre PDS qui s'appelle APR suñu ana ñoom kii nu mu tudd encore ñoom Latif Coulibaly bu ñu newoon dinañu trahir dañ ko gëm ñoom Souleymane Jules Diop dañ ko gëm qu'est-ce que tu as fait ce jour-là Ousmane Sonko bi la booy bu activiste Karim Xurum Xax koolee qu'est-ce que tu as dit anyway activiste yi ñemewuma leen gëmuma leen ñemewuma leen n'est-ce pas ce que tu avais dit kon lu tax tey ngay dem di praise waa Y'en a marre lu tax ngay praise Y'en a marre da nga ne doo jël booy bi ba mu commencé dal sa kaw jour boobu la dal sa kaw dem leen xooli live bu booy bi dafa dal sa kaw parce que y avait anguille sous roche arrête sa hypocrisie bi Ousmane Sonko arrête d'être un hypocrite di jaay suñu xale yi dañu waxati dëgg bi nga del laalee Y'en a marre di leen praise boobu nag nga laalaake ok te li may wax jël kaamil nga wax ni man li may wax du dëgg Ousmane Sonko lan moo tax gars yi naan ma Thierno Alassane Sall parce que j'ai remarqué que da ngay fenal waa ji di ko xeex quoi man nekk ma pour ay Thierno Alassane quand j'ai vu que bi mu waree jaar Jotna TV par gaayan bi nekk Canada Lamine xawma la ki nekk Canada ki géré Jotna TV bi mu fa waree jaar qu'est-ce que tu as fait Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall war fa jaar nga ni gars yi bu mu fa jaar mu nekk opposant comme nga ni bu mu fa jaar nga dëgg ci sa tànk te li may wax nii jëlal kaamil nga waat devant les Sénégalais ma kalaatal affaire bi ci biir may leen lii la def ngeen gaaw qu'est-ce que vous avez fait ngeen retourné waat ngeen ni non Sonko yëgu ko El Malick la woon El Malick wallahi foofu ngeen mujje ngeen ni Sonko yëgu ko El Malick la mais vous êtes mais yéen lan ngeen quoi lan ngeen te ci loolu ngeen tax ba boyi dee fi ci ay fen ah ci ay fen bu ñu waxee ngeen ñii dañu jàppale kii li may wax ku ñeme na jël kaamil yàlla moom day gis yàlla xam na te day gis nous n'allons pas combattre le mal par le mal dañoo yàgg nax
dañ ñoo yàgg nax. Nous n'allons jamais accepter de combattre le mal par le mal. waxoon naa la ko depuis le début. Notre caméra de surveillance est dirigée vers le pouvoir et l'opposition. Pouvoir ak opposition, je vous l'avais dit. Ku mu gëm neex nga gëm, ku mu gëmul nga saaga, nga wax lo neex. On s'en fout. On s'en fout de vos insultes. Ku wax Ousmane Sonko ngeen saaga ko nday. Mais lu ci kanam raw li bët. Yàlla dafa am ay kiyam. Mooy wallahi dam ne xooli surtout anbiya. Yàlla nee na fen benn destiné la am. Mooy la disparition. Ñu xool nag yàlla moom li muy wax moo am wala amul. Léegi nag pënd ga wëreegul ba pënd ga wëri. Ñu xool fan la dëgg bi nekk ak fan la fen yi nekk. Dama ni ba pënd ga wëri imposteur